salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey suñu tutoriel dañoo bëgg installer suñu éditeur de code bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser pour bind code Python yi tey nag ñu bëgg ko installer ci Linux ndax gisoon nañ ci vidéo bee weesu naka lañ koy installer ci Windows léegi dañuy ñëw si Google bi fii nii ñu bind VS Code par exemple VS Code premier lien bi nga bës. léegi boo cliquer fii la lay indi gis nga moo nekk nii VS Code bu la neexee mën nga use documentation bi nga lire pour nga installer ko ci Ubuntu fi ngay cliquer .deb voilà léegi boo cliquer mi ngi installé wu fii thank you for download VS Code for Linux léegi nga xaar mu ñëw mi ngi nii ci suuf nga xaar mu ñëw ba àgg 43,8 xaw na 10 parce que foog nga am connexion boo xamante ni xaw na gaaw tuuti. VS Code ñu koy conseillé bu baax mu nekk benn éditeur de code boo xamante ne bu am solo la lépp loo bëgg bind rek moo xam Python ngay codé wala PHP wala JavaScript ñu koy conseillé bu baax a baax léegi mën nañ lire fii VS Code Python tutoriel voilà ñëw na nga bës enregistré léegi enregistré na ko léegi pour nga ouvrir ko mën nga def fii nii cliquer ouvrir nga xaar mu ñëw. dalee indi si Ubuntu Store bi maanaam fi application Ubuntu yi nekk nga cliquer installer mu laaj la sa mot de passe nga dugal sa mot de passe ñu xaar mu ñëw voilà léegi ñëw na installé wu na ba mu jeex léegi pour nga tijji VS Code mën nga bës fii nii nga def code boo bindee kii rek code dalay indi VS Code nga bës Visual Studio Code léegi mu ñëw. voilà ñu def benn tour bu ndaw wax leen VS Code ak fonctionnalité yi nga xamante ne nekk na si mu nekk éditeur de code boo xamante ne mën nga ko personnaliser sa goût bi nga bëgg léegi day tijji projet yi nga xamante ni moom nga mujjee nekkoon di si liggéey voilà léegi VS Code moo nekk nii si suuf fi réglage yi nekk bu la neexee nga changer thème bi thème de couleur yi fii lay nekk am na tamit icône fichier te thème de couleur maa ngi utiliser OneDark Pro am na tamit Monokey comme bii nii OneDark ok léegi nga bës touche kii yaa ngi ni fichier modifier sélectionner voilà ci biir leçon yi ci biir formation bi dinañ gën a découvrir VS Code ak naka lañ koy utiliser pour gën a mën a am la productivité mën a liggéey bu gën a gaaw jërëjëf ba beneen yoon ci beneen tutoriel